muridi ñooma soññi waat ne ma nga dem fa gërëmaat di ñëpp maase mën a waat moo yaa di sangub jamono. Seex Muntaxa Bamba la tànn caasal nga doon ci njir yi koy jëfal lu tàkk tey yaa ko jëfal ngir yow la dénk jamono. sa baay yu baax yi fi newoon ñépp la maa fi gërëmoon sa magga yit fañ la tegoon leeroon na gaay jamono. Seex Muntaxa boole nga mboolem seen ngërëm muy yiwu rëy nga fopp kolam. Seex Bamba jox la ab cëram li tax nga jiite jamono. Seex Muntaxa te yaay xadiim ngir moo la jox yoon wi nga moom moo tax nga ñëw toog di nu yeem te yàgg ngaa yeem jamono. ba bàyyi jiitoo seen yi des noon ya dire naa leen mu tas yaa jug taxaw jëf ku ne gis say jëfa yem waa jamono. Cheikh Baara yaa ko daa jëfal ne woon ci moom di xaar ndigal lu mësa digle sikkiwul ni yaa ci mën waa jamono. Cheikh Baara dem Cheikh Sidi ñëw nga ngoy ci moom di sàkku yiw baax ak woyof ku la ci raw mësula feeñ ci jamono. Cheikh si fi woon ñàkk ayib magi murid yaak seen adab boo leen fi fekkoon duñ la dab sa yitte yéem na jamono. bokkoo ci ñi yaa nga ca ñee diiwaan amul fuñ la ko ñee njiit nga fa ñoom ñu di la ñee te njir nga yit fi jamono. Seex Muntaxa yoonu murit ñëpp la wekk fonk la lool ngay sunu sag nee naa la woon yaay sunu mbég te yaay mbégum waa jamono. Seex Muntaxa yoonu murit ñëpp la naw xam nañ ni doo njir lu ndaw moo tax ku nekk kay ñëw fi yow ngir xam ni yaa moom jamono. yoonu murit yaay seen imaam yaay Bamba tey kenn du ko miim ñëpp ngi ñëw di buuf di raam yow yaay sagub waa jamono. Seex Muntaxa yoonu murit ñëpp ngi ñaan nga yàgga toog ñi di la seen yow raw nga dex te raw nga teen géej nga gu lambe jamono. yoonu murit kenn di nga tun jàmbatu noot kenn ñaxtuwul sa ay gi Mbàkke dal na xel yaay mbëru mi jiite jamono. te yaani woon ku dem ma dem ku demulin du tee ma dem noo ngi taxaw ngir bëgg a dem wallunu yaa moom jamono. murid di yaa yor seen njariñ njiit nga lu yiw maanu xarañ te man nga ñëpp ab sëriñ. Seex Muntaxa yaay Bamba tey ci jamono. yow la soob digle nu jëf say digle yow kenn du ko cof ñëpp nga doy ñëpp nga saf siggi la yilif nga jamono. yow koo digal bam gàntu ko na xam ni naari ñeel na ko te kenn du wax ba gindi ko ngir yaa di xutbub jamono. sa naali rëy nga fi naal jommal naa mbooleem Sénégal ak day gu yaatu nga fi taal te dootu fay ci jamono. pas-pas yaa ko yee salaat murid yaa leen soññi waat diina ji yaa ko taralaat te yaay ki gën ci jamono. xoolal ba korona ñëwee ku ne di xool num carawee ca nañ la gën a teenawee ngir ni nga déggee jamono. ngir ñaari téeméeri nag ci ay million nga jël jokki la doy mu jox ko réew mi jëf ju rëy
nga yàgg jëf ci jamono tijaani woote ga jëlaat téeméeri million joxewaat ngir bëgg seen jumaa ji naat béggal nga mbooleem jamono tijaani woote ga jëlaat téeméeri million joxewaat ngir bëgg seen jumaa ji naat béggal nga mbooleem jamono marché Ocass la ku fi bis téeméeri million nga ni cas jox leen ko réew mépp ko gis sam kem amul ci jamono nal nga fi université ngir yokku ndaw ñi ak nite sa jëf yi maa ngi koy noté dinaa ko wax waa jamono xoolal ma ndaw ñi tàbbi woon ci géej ga am ñu faatu woon 20 million nga jëloon jox ñi ñu ba ci jamono xoolal ma ndaw ñi tàbbi woon ci géej ga am ñu faatu woon 20 million nga jëloon jox ñi ñu ba ci jamono dinaa la way ay way ngir yàlla dolli sama may ñëpp a ngi lay نجيتني اليوم من هودي إلى شدائي حبيت